ana ngor ana ngor ana dignité ana dignité. wallaahi bu ñu ma faloon tey jii raxaskatu douche Sénégal yëpp àll mi ne taxaw na bëgguñu mu raxas douche bi ba kenn du ma man maay génn ne bëgguma douche bi est-ce que waaw maa ngi leen di ziar di leen nuyu bu baax a baax loolu de mooy mooy ngor mooy dignité. waaw man damay gis Samba Ndiaye man de personnellement ma wax dëgg yàlla xaw ma koon sax nag pour dire vrai moo tax ma def sa sondage bi ni pour mën a comprendre quoi mais déjà instant yi ma def vidéo bi mu ngi ci 469 votes donc 19% yi ñoo nekk pour 81% yi ñooy contre sa nomination waaw donc Samba Ndiaye nag wax dëgg yàlla sa sant bi sax nañu waroon soppi parce que man moom Ndiaye ne xam je vous aime bien quoi mais waaw bi ma demee ba comprendre histoire bi vraiment waaw je me suis juste dit lii dafay prouver à quel point fan la Sénégalais yi teg Ousmane Sonko waaw non seulement parce que Ousmane Sonko nekkatul jëmm rek wala boog depuis xaw ma ñaata temps instant yi nii nekkatul jëmm kese waaw ce n'est plus seulement le père de Sohaibou Sonko wala boog xam nga waaw mooy noonu daal borom kër boobu noonu dootul kooku noonu dépassé na niveau boobu noonu quoi waaw donc lii day prouver fii Sénégalais yi teg Ousmane Sonko parce que waa ji deful leneen loolu waaw doon fi wax ay waxu. waaw bon ngeen jéggal ma dafa am appel bu doon dugg waaw donc waa bu nekkee si j'ai bien compris dafa doon wax ay dafa doon waaw comme ñooñu noonu rek daal waaw loolu tax mu neexul Sénégalais gis nañ fi ñeneen ñoo xam ne par exemple man dama leen di gis ñu dugal leen ñu def leen dara mais patriote yi ànd ak ñoom mais man sama bopp damay am réserve am na ñoo xam ne moom xam na ñëw ma leen à 100% daal. waaw mais pourtant patriote dañ leen di soutenir teg leen ci kaw def naa fi sondage ci Déthié Fall par exemple bon man personnellement man sama bopp xaw ma ndax Déthié Fall mën naa ko wóolu ou pas je ne sais pas quoi man xaw ma comprendre nga li mu bëgg wax mais amin xaw ma daal bref après daal dégg naa ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi koy support ñu ngi koy defaral ñu ngi koy kii waaw ñu ngi wane loo xam ne dina tax man sama bopp juste que je sois convaincu à part loolu noonu sax bëgg naa leen wan xaar ma xool. waaw maanaam sondage bi ma defoon ci Déthié Fall tamit sànq la waaw donc xool daal waaw déjà comparaison fi may naan comparaison n'est pas raison waaw damay laaj dong nag wax leen ma seen xalaat parce que dama bëgg xam quoi au fond parce que man bëgguma di basé wu man ci samay propre am na yoo xam ne du ma bëgg di basé wu ci samay kii daal samay intuition waaw parce que bëgguma di juum trop donc loolu moo tax lu may def rek lu ci ëpp damay xoolaat bu baax donc bii par exemple Déthié Fall man j'ai pas xaw ma daal sentiment boobu noonu à 100% xam nga parce que vraiment daal parce que li ma fi jotoon dégg ak yooyu noonu mais bëggoon basé wu ci samay sentiment propre moo tax ma ne xaaral ma laaj leen la ngeen ci xalaat fii may defee vidéo bi nii mu ngi toll ci 1100 votes waaw 1100 votes yëpp dama def nag comparaison entre gis ngeen photo yi nii waaw waajee moom dof bi moom du ma ko sax tudd waaw texan bi tiirekatu fetal bi moom du ma ko sax tudd donc muy noonu waaw mais dama doon bëgg a def rek le parallèle un peu entre ànd yii nii ñaari ànd yii nii waaw mais 1100 votes yëpp 94% nee nañ Déthié Fall waaw Déthié Fall nañu tànn daal waaw am naa ci ñetti commentaire def naa yoo xam ne peut-être muy noonu waaw comme bon Mamadou Ndoye neen ñoom ñaar ñoo yem waaw peut-être sama sondage bi tamit waroon naa ci def neutre waaw parce que Saliou Ndour tamit nee na muy Barth ak kenn wóoluma ci kenn Sonko a toujours été trahi waaw Sonko a toujours été trahi tamit lu ñu war a mën a discuter lu ñu war a mën a waxtaanee la parce que vraiment Sonko dafa baax waaw bokkul ak tey sama xeet bi sama genre bi nga xam ne bu ñu wóolu nañ bu ñu ñàkkee wóolootuñu mais Sonko il verra toujours le meilleur ci doomu aadama parce que ku ci nekk rek sa bopp yow ci ngay juger ñeneen ñi waaw te moom Sonko ni mu mel noonu la mën a gisee ñeneen noonu la mën a juger ñeneen ñi waaw donc muy noonu ki gën ci mbindeef yi soo demee sax boo demee di nga gis koo xam ne trahir na ko gis nañ fi Judas ak Jésus gis nañ fi yeneen ak yeneen donc Sonko moom ci rôle am rek la nekk waaw moom ni mu mel noonu la mën a juger ñeneen ñi man tamit man personnellement sax ni ma mel noonu laa mën a juger ñeneen ñi donc muy noonu daal waaw damay dem ak réserve man moom personnellement moom noonu laa mel waaw su ma wóoloo wóolu naa su ma wóoluwul tamit mais su ma wóolu problème la de Pape Djibril Fall PDF waaw ba Cheikh Bara Ndiaye nee na PDF mooy Pape day fen waxuma ko nag Pape Cheikh Bara Ndiaye moo ko wax donc muy noonu ak kan sax lan laa doon wax donc Déthié Fall bi tamit gis ngeen sànq sax dama def post ne leen seen xel dal na wala waaw am na 351 like ak 18 commentaires
waaw 18 commentaires nag ñi nee nañ seen xel dal na waaw Lansana Traoré moom nee na wóoluwul nee na Sonko moytu bu baax wasalaam ak jégalu waaw ku ci nekk am nga sa droit de am nga droit de sentir li ngay sentir waaw donc mooy noonu kii mooy Bart mooy kii man de sama xel dal na te li si gën a neex da cee xam na programme mu gars yi boobu loolu moom c'est pas une raison quoi mu dem nii xam programme gars yi ñëwaat non man moom xam nga waaw man moom man daal xaw ma lan la daal mais mu ngi noonu yàlla baax na waaw moo gay nee na billaahi Samba Ndiaye suñ ko limogé wul Tahirou Sarr laay votel non bu leen def noonu moo gay gis ngeen patriote da ngay focus ci li nga nekk patriote bul nangu jamais dara ñëw di la non c'est-à-dire nii Pastef bu ñu jëloon Macky Sall def ko waaye premier ministre sax ñun bu ñu raf bu dee gëm nañ li ñu Sonko indil bu ñu bouger bu ñu raf mais nañu wane suñu désaccord si oui bu dee désaccord am na ñu wane suñu désaccord ba waa nañ leen ko wane waa dans le calme et la sérénité nag ñëpp ba Sonko xam waaw parce que ñoom dañuy déglu peuple bi quoi mu ngi noonu waaw ba Sonko xam ba Diomaye xam ñu wan leen suñu désaccord quoi en quelque sorte lépp ci yar ak teggin waaw donc mu ngi noonu waaw mais bu ñu nangu dañu moytu sax nag ci yenn commentaires yi am na sax ñoo xam ne moom dinañu buruxlu moo tax moo njaay maa ngi lay waaw moo gay maa ngi lay conseiller bu nekkee sañ naa ko ñu jéem a moytu genre xeetu commentaires yi nii parce que di ngeen gis waa APR yeeg yoolu yàqkat yi dinañ dugg si jéem a jaxase Sonko ak askan bi waaw am na yu bëri yoo xam ne instant bii muy xew peut-être mënuñ cee wax ni tout de suite mais ay pièges la quoi am na ay pièges yoo xam ne ñu ngi am waaw donc ñu moytu rek mu ngi noonu waaw Sonko moom li mu waxoon moom leer na te mu ngi ci logique am ba léegi mooy que ni moom jéggale na loolu wax na ko ñun ñëpp ñu dégg mu ne ñu nag ndax yéen tam mën ngeen baale ñu ne ko ñun baalewuñu waaw donc moom am na droit jéggale waaye ñun tamit am nañu droit bañ a jéggale loo xam ne moom lañ ko teg parce que Sonko li man doon wax sànq rek nekkatul Sonko nekkatul Sonko sunu xam nga mu ngi noonu le père de famille mais c'est le Sonko Sénégal c'est-à-dire moom ci boppam moomatul boppam Sonko moomatul boppam mu neex ko mu naqari ko mu bëgg ko mu bañ ko moomatul boppam loolu yàllaa ko nattoo waaw donc day accepté rek nangu rek donc mu ngi noonu daal yàllaa ko nattoo waaw kon boog alhamdulilahi rabil alamin moomatul boppam quoi donc mooy Sénégal mooy Sonko donc mu ngi noonu waaw li ci des nag moom man j'ai totalement confiance Sonko ak Diomaye ba nga xam que ni defe naa bu ñu ma indiloon Iblis sax ne ma ku baax la te ma gëm ko mais avec mon droit de réserve ak sama droit de xam nga wóolu nit ki may indil ou pas waaw te bii moom ça reste à voir encore bu nekkee mbirum waa ji kii bi PCA bi nu mu tudd Samba Ndiaye loolu ngeen ma soppil nag sant mi moom wax dëgg yàlla war ngeen ma soppi man bëgguma daal xam nga njaayeen nii ñu leen di ay njaayeen di def ay affaires yoo xam ne nit ñi duñ leen bëgg quoi man j'aime pas ça donc mënoon nañ ko dañoo war a créer ay sant spécial de xam nga ñoo xam ne noonu lañ leen santale waaw parce que vraiment Sénégal ay santum gor rek ñoo fi dëkk donc boo gisee ku ay nit yoo xam ne ay yu kenn xamul lañ xam nga di sant yenn sant yi sa xol day jeex daal nañ leen créer ay sant yu bizarre yoo xam ne c'est spécialement pour ñi nga xam ni mu ngi noonu daal bref maa ngi jégalu nag bu baax a baax di xaar seen xalaat ci commentaire yi jaa ngeen jëf